Merci beaucoup Madame la Ministre. Damay commencer par nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Effectivement def naa communication tey conseil des ministres pour wax ak gouvernement bi wax ak monsieur le président de la République ak monsieur le premier ministre ak l'ensemble des ministres ci situation bi nga xam ne mooy situation instabilité bi am ci université sénégalaise yi coow li bëri na nag te sénégalais yu bëri xëy na soxla nañ ñu expliquer leen lan moo xew li may commencer mooy wax ne retard de bourse amul actuellement état bi mu ngi fay bourse depuis démb ñi nga xam ne nii pour année scolaire 2025-2026 parce que calendrier bourse ñu ngi koy commencer à partir du mois d'octobre donc le 5 de chaque mois le paiement yi di am donc retard amul lan moo am mooy diggante direction des bourses ak collectif des étudiants am na réeroo bu ci am réeroo bi mooy étudiants yi dañ ne année 2024-2025 dañ leen ko war a fay parce que bor la bu leen état yoreel direction des bourses ne leen du bor ndax bourse ku inscrire moo koy am effectivement texte bi nga xam ne moo régir bourse yi muy décret 94 963 dafa wax ne bourse ki koy am mooy étudiant bi inscrire donc étudiant bi bu inscrirewul warul am bourse léegi étudiant yi nga xam ne nii ñoo génn ci mbedd mi di ñaxtu li leen tax di ñaxtu dañ ne ñoom diggante bañ amee licence ak ba ñuy am inscription master dafa fekk année budgétaire direction des bourses sax jeex na octobre la léegi dañoo bëgg nag année bi passé nga xam ne inscrire guñu woon pour ñu fay leen bourse bi donc loolu mooy difficulté yi direction des bourses ne leen comme que étudiant master 2 ans la am bourse dama leen koy fay commencé fay à partir de octobre jëmaleegi yoon ngeen di jeexal seen jàng li tax li direction des bourses wax nekk loo xam ne mën nañ ko dégg mooy que ne étudiant bi boo ko fayee une année de bourse boo xam ne jàngagu ko commencé gul jàng bi bu commencé jàng master 1 da nga koy fayaat beneen année de bourse donc muy ñaari at ça veut dire que kooku jeexal na ci bourse master parce que bourse master 2 ans la bu demee bay def master 2 dina ñëwaat ci yow laajaat bourse parce que dootul am bourse donc pour éviter loolu moo tax direction des bourses bëgg indi jubal tuuti jubal jubanti ci li nga xam ne nii mooy bourse yi léegi nag ñun li ñuy wax ne lépp ci waxtaan lañ koy teg te étudiants yi suñuy doom lañ suñuy jarbaat lañ suñuy rakk lañ man mii di wax ak yow collectif étudiants yi ñaar ñi samay étudiants lañ donc mënuñu bëggal étudiants yi lu bon mënuñu leen xañ li nga xam ne ñoo ko moom. bi ma ñëwee ministère de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation léegi yàggul waaye bu ma ñëwee ba tey sama action ci li ma ko basé wu mooy waxtaan ay concertation ak acteurs yëpp ni ma ko defee ak yeneen acteurs yi ma ñëw léegi rencontré naa étudiants université Cheikh Anta Diop yi nga xam ne ñoom ñooy grève tey 8 amicales yi nekk université Cheikh Anta Diop seeni représentants ñëw nañ ma jàkkaarloog ñoom ñu waxtaan ci nu ñuy régler problème bi yemuma foofu démb rek waa coordination des étudiants de Saint-Louis ñëw nañ ma waxtaan ak ñoom suba itam incha allah jeudi war naa rencontrer coordination étudiants yi nga xam ne ñoo jógee université de Thiès ak coordination étudiants yi nga xam ne ñoo jógee université Sine Saloum léegi nag premier ministre jox nañu instruction ne ñu gën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy étudiants yi nekk université de Dakar nga xam ne ñooy grève fi mu ne nii su ma jógee fii incha allah dinaa leen woo waxtaan ak ñoom ñu xool seeni proposition ak suñuy proposition ñu xool nu ñuy trouver une issue heureuse parce que jàmm université moo baax ci étudiants yi moo baax ci enseignants yi moo baax ci gouvernement bi donc loolu daal mooy li nga xam ne nii bëggoon naa ko wax dinañ waxtaan ak ñoom trouver ay solution réviser li nga xam ne nii ensemble moo indi peut-être ñàkk déggoo ci entre gouvernement bi ak étudiants yi. c'est vrai que damay dégg nit ñu bëri ci rajo yi ay journalistes ñuy wax ne
état bi dafa violer li ñuy wax franchise universitaire mooy que takk der yi waruñu dugg biir université loolu dama am leeral bu ma ciy indi loolu benn décret 94/79 17 novembre 1994 moo tënk loolu li ñuy wax franchise et liberté universitaire décret bi ci article 2 bi dañ ne en application des libertés et franchises universitaires dañ ne espace universitaire li nga xam ne nii moo koy tënk ci wàllu autonomie de police administrative mooy que ne espace universitaire takk der mënu faa dugg tant que recteur université bi bindu leen ne leen dama soxla ngeen ñëw dugg ci biir université bi pour régler ma benn problème waaye recteur bi bu koy def itam dafa war laaj li ñuy wax bu njëkk texte yu bëri assemblée de l'université lañ doon wax mais conseil académique bi bu leen laajee ba pare nag doog a mën a woo takk der yi ñu dugg ci campus bi. parce que fii di office du bac dañ ko attaqué woon démb am ay oto yoo xam ne yàq nañ ko foofu forcé porte office du bac te office du bac document ya fa nekk tey sa bac mu nga fa sama bos mu nga fa bosu keneen mu nga fa bu fekkoon ne yàq nañ dossier ya fa nekk mënoon na indi njeexital bu bëri mais daal wax ne franchise universitaire campus social bokku ci parce que dañoo wax ne buñ ne espace universitaire décret bi da ko préciser alinéa 2 article 2 bi daf ne espace universitaire mooy faculté espace universitaire mooy unité de formation et de recherche espace universitaire mooy unité de recherche espace universitaire mooy établissement privé bépp bu bokk ci université bi c'est-à-dire établissement d'enseignement bépp bu bokk ci université bi mën nañ ne espace universitaire la waaye fi étudiants yi di dëkk du espace universitaire en réalité ci décret bi franchise universitaire dañ ko def pour étudiants yi ak enseignants yi ca fa ñuy liggéeyee mooy fa ñuy jàngalee donc benn violation espace universitaire amu ci te décret bi dafa leer même bu fekkoon ne recteur def ne moom du jël décision bi état bi mën na bu fekkee ne la vie wala les libertés individuelles wala ay biens yu nekk ci biir université bi dañ ko menacer mu requérir la force publique ñu dugg mais bu fekkee ne la taxoon ñu dugg jeex na dañuy génnaat donc loolu laa bëggoon a préciser que ne franchise universitaire campus pédagogique la mais du campus social que ne franchise universitaire nguur gi violé wu ko parce que sunu nguur du ñu violer ay loi lépp lu nga xam ne war nañ ko def action bu ñu war a def dañuy xool fañ war a jaar ñu jaar fa ba teg ko ci yoon. tey président de la république ñëw ci ñeenti poñ bu njëkk bi mu ñëw ci li nga xam ni mooy commémoration wu 81e anniversaire u tirailleurs sénégalais yi foofu ca Thiaroye ci loolu mu wax li nga xam ni moom moo fa xewoon lundi passé mu félicité ci bu baax a baax ki nga xam ne mooy le premier ministre ak le ministre des forces armées ak l'ensemble du gouvernement ci organisation bu mucc ayib bi nga xam ne jot nañ ko def waaye également mu ñëw ci engagement bu am solo bi nga xam ne jël nañ ko pour que ñu indiwaat li nga xam ni mooy dëgg bi ci événement boobu nga xam ni événement bu historique la mu touché bu baax a baax suñu histoire mu ñëwaat également ci décision bu am solo décision boobu mooy teg benn mémorial entre cimetière bi ak camp bi ba nga xam ni dinañu mën a fàttaliku saa su ne bu ñu gisee mémorial boobu loolu nga xam ni moom moo am foofu ca Thiaroye en 1944 ci ñaareelu poñ bi mu ñëw ci li nga xam te ni mooy nan la ñuy aaree suñu famille yi waaye jigéen yi waaye aussi ndaw ñi ci loolu mu bëgg gouvernement bi liggéey bu baax a baax ci ñu gën a protéger suñu ndaw yi ci lépp li nga xam te ni moom mooy risque yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel lu demee ni délinquance bi lu demee ni drogue bi ak même exploitation yi nga xam ne mën nañ leen ko def mu ñëwaat aussi ci condition de vie des femmes
maanaam mooy nan la ñuy gën a doolelee jigéen ñi ba nga xam ni néew doole bi ñu leen di néewal doole mu gën a dellu ginnaaw surtout jigéen yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kaw gi ñu gën leen a dooleel ñoom it ba ñu gën a mën a am gëdd ci réew mi. ñëwaat na également ci li nga xam ni mooy ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne mooy stratégie nationale genre mais ñu xoolaat aussi fonctionnement wu observatoire national de la parité ñu gënu ko dooleel. ci loolu mu bëgg ñu taxawaat ci observatoire national protection des enfants maanaam observatoire bi nga xam ni dañuy gën a liggéey ci aar xale yi waaye conseil consultatif des jeunes maanaam conseil consultatif de la jeunesse bi nga xam ni moom la ñu taxawal ci fan yi néew rek ñu gën ko accélérer ba nga xam ni jeunesse bi maanaam ndaw ñi dinañ leen gën a représenter waaye ñu wax aussi ci li nga xam ni mooy maison de la jeunesse et des citoyennetés boo xam ne maison la yoo xam ne dañ koo taxawal fépp ci dañ koo war a taxawal fépp ci département wu Sénégal ba ñi nga xam ni mooy ndaw ñi ñu am espace boo xamante ni dinañ fa mën a gën a exprimer wu loolu bëgg na ñu gën ci taxaw fépp département ñu am ko. mu ñëw ci ñetteeli poñam ci journée nationale way laago yi mu wax bu baax a baax dimbali bi nga xam ni war nañu ko dimbali jàppale ñi nga xam ni ñooy way ji laago yi ba ñu gën a gis seen bopp ci li nga xam ne mooy société bi ci loolu mu bëgg ñu évaluer li nga xam te ni mooy loi d'orientation sociale et la carte d'égalité des chances ba nga xam ni bépp sénégalais lépp loo mën a doon lépp foo mën a nekk nga gis sa bopp ci li nga xam ne mooy politique gouvernement yi ci loolu mu bëgg ñu lancer fii ak 2026 benn programme boo xam te ni ñu ngi ko tuddee programme national de soutien aux personnes handicapées ci loolu mu bëgg également ñu renforcer li nga xam te ni mooy politique sociale yi mooy politique yi nga xam ni dañu koy dimbalee néew ji doole ji ci ñeenteeli poñam mu ñëw nag ci li nga xam ni mooy bonne gouvernance ak transparence gis ngeen ni boobu ba léegi ci conseil des ministres yi dañuy wax bu baax a baax ci transparence ak bonne gouvernance maanaam mooy jubal jubanti bi ñuy wax mu wax ci OFNAC bi nga xam ni ñu ngi koy doog a taxawal mu engagé wu nag fas yéene leen jox doole bu mat a mat pour ñu liggéey li nga xamante ni moom lañ leen jox waaye également ñu finaliser li nga xam ni mooy stratégie de bonne gouvernance loolu mu institut ci ki nga xam ni mooy ministre de la justice mu taxaw ci bu baax a baax ba stratégie boobu ñu mën ko am. Premier ministre nag ñëw ci li nga xam ni mooy ñaari poñ benn poñ bi mooy réorganisation wu administration maanaam nan la ñuy def ba xoolaat administration bi tëggaat ko ba nga xam ni day nekk administration bu mucc ayib da ciy wax bu lu bari ci conseil des ministres yi waaye tey dafa bëgg ñu liggéey bu baax a baax fii ak fin 2026 fin février 2026 mu wax ki nga xam ne mooy ministre secrétaire général du gouvernement ak ki nga xam ne mooy ministre secrétaire général de la présidence ñu liggéey ci benn plan d'organisation boo xam ne dañuy proposer administration bu bees ak organisation ministère bu bees yoo xam ne day nekk lu mucc ayib ñu liggéey aussi ci beneen façon yi administration territoriale maanaam gox-goxaat yi seen administration ñu mun ko aussi saytu parce que dañuy gis bu baax a baax ni que administration bi li tax du dox bu baax maanaam mooy souvent dañuy am li nga xam ne mooy ay remaniement ministériel bu boobaa ay direction wala ay yeneen i service dañuy jaar fii dem beneen ministère loolu dafay naxsaayal bu baax liggéey bi waaye également dañuy gis ni day am ay mission yoo xamante ni dafay chevaucher par rapport ak yeneen ministère il faut que ñu am benn stabilité boo xam ne dañu koy taxawal ci administration bi pour que liggéey bi ñuy liggéey mu nekk ci benn schéma d'efficacité boo xamante ni duñu ko wàcc ci ñaareeli poñam mu ñëw ci li nga xam ne mooy réforme du système de retraite ñëpp xam nañ ni retraite lu am solo la ci bépp liggéeykat
ci loolu mu bëgg ñu xoolaat système bi ba nga xam ni dañu ciy dugal ñëpp dootuñu ci bedd kenn et puis système bi am transparence système bi nekk loo xamante ni kenn du ko mën a laam-laamee ci loolu mu bëgg ñu aussi valoriser li nga xamante ni IPRES loolu lay liggéey ci fonds boobu nga xamante ni moom la ñuy fay retraite yi fonds boobu bu ñu ko liggéeyee maanaam dinañu mën a indi lu gën a bari loo xamante ni dina mën a gën a financer li nga xam ne mooy retraite yi ñi nga xamante ni ñooy retraité aussi gën ci gis seen bopp ci loolu nag teg na benn plan boo xam ne bëgg nañu liggéey ci entre 2025 ak 2028 ba nga xam ni système bi dañu koy raxas ba mu set waaye dolli ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dugal ci système de retraite bi li ci mel ni secteur informel bi nga xam dañuy liggéey di am àq ci liggéey bi waaye xëy na bu ñu liggéeyatul du ñu am système de retraite loolu injustice la boo xam ne bëgg nañ ci li ñuy liggéeyaat ñu gën leen ci dooleel ñu gis ci aussi seen bopp et ñu liggéeyaat ci benn orientation boo xam ne dañu gën a investir ci li nga xam ne moom mooy IPRES ci communication ministre yi nag ñëw nañu ci ñeent communication waaye comme ni ma leen ko waxee sànq ñëw nañu ci communication bi nga xam ni ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation moom moo ko def terewul ministre bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllum agenda national de transformation Sénégal 2050 def na benn communication boo xam ne dafa ñëw ci suivi ak pilotage bi nga xam ni moom la ñu jagleel agenda bi ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di def ci agenda boobu waaye ki nga xam ni mooy ministre de l'industrie et du commerce moom it ñëw na ci li nga xam ni mooy prix des denrées de première nécessité yi nga xam ne moom la ñuy observer ci marché bi ndax prix yi varié na wala varié wul wax na ci ministre de la jeunesse et des sports moom it wax na ci plan de mobilisation de la jeunesse ci JOJ yi da ngeen di gis ni ministre de la jeunesse parce que chaque fois day ñëw di wax ci JOJ yi plan d'action bi nga xam ne moom la ñu teg régulièrement pour que mbir mi gën a mucc ayib waaye ministre de l'industrie et des commerces aussi moom dina ñëw souvent ci conseil des ministres bi wax ci prix de denrée yooyu ñu jeexalee ci li nga xam ni mooy décret yi donc ci décret yi am nañ ci ñaar yoo xam ne adopté nañ ko tey en conseil des ministres benn bi mu jëm ci li nga xamante ni mooy commissaire décret sur la désignation des commissaires de la Commission nationale des droits de l'homme du Sénégal xam ngeen ni commission boobu dafay am solo ñu désigner ay commissaires yoo xamante ni ñoom ñoo ñuy waxal ñoom ñoo ñuy saytul ñoom ñoo ñuy liggéeyal loolu nga xam ni mooy nan la ñuy gën a dooleelee ak yelleefu doomu aadama ci commission boobu ñu ñëwaat ci deuxième décret bi nekk création et fonctionnement du Conseil national de lutte contre le sida xam ngeen ni Conseil national de lutte boobu ba régime bi passé supprimer li nga xam ni mooy premier ministre boobu primature amatul woon donc décret bi day tax ñu defaraat li nga xamante ni mooy Conseil national de lutte contre le sida boobu indiwaat ko fi nga xam ne mooy primature waaye profito xool lépp li nga xamante ni moom la ñu mën a gën a yokk ci Conseil national boobu pour mu gën a yemb bu boobaa ñu mun ko ci def donc loolu moom moo nekkoon changement yi ñu apporté ci décret boobu ñu ngi leen di gërëm di leen sant.